waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. yawma tajidu kullu nafsin ma amila min xayrin muxdara wa ma amila min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida wa yaxdirkum lahu nafsa wallahu raufun bil ibaad. boo xam ne bisa ngi ñëw boo xam ne jëmm ju ne lu mu jëm sa jëf ci lu baax dana ko fa fekk muy lu teew ca kanamam, lu mu mas a jëf ci lu bon it dana ko fa fekk bu fee muy yitte woon ak ñaawte foofee law anna baynahu wa baynahu amadan ba'ida, maanaam du bëgg a gis lu bon lam jëfoon. mu tekki ne wa yuhaddirkumullahu nafsa, yàllaa ngi leen di moytuloo boppam, mooy moytu leen yàlla te ragal ko. nit nag li muy mooy boo koy moytuloo sa bopp day jàpp ko tàng nga ko naqari, waaye mu tekki wallahu raufun bil ibaad, yërëm gum leen yërëm ak ñeewantu gum leen ñeewantu, yéene gum leen yéene jàmm, moo tax bëgg ngeen moytu ko, moytu xët ay diggalam. loolu mooy aaya bi yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin, bis ba nga xam bakkan bu ne lu mu mës a jëf ci lu baax rek dana ko fekk muxdara mu tege ca kanamam mu war ko jëriñoo, waaye maa amilat min suu, lu mu mës a jëf ci lu bon it dana ko fekk mu tege. boobaa nag tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida, mu yitte woo lool ne lu bon li ak a neexoon du ma ko jëf, ak a neexoon bañ koo fekk, ak a neexoon ma soxla moom. am ñu naan maa li haadal kitaabi laa yugaadiru sagiiratan wala kabiratan illa ahsaahaa, lu wax téere bi bàyyiwul dara faaw mu indi. fa wajadu maa amilu haadira wa laa yazlimu rabbuka ahadaa, mais lu ñu mës a jëf danga ko fekk, yàlla du leen tooñ. loo jëf ci lu baax danga ko fekk, loo jëf ci safaan danga ko fekk. mu ne nag wa yuhaddirukumullahu nafsa, yàlla nee na ngeen moytu ko, moytu leen yàlla ci luy tax ngeen am lente ak moom, moytu leen yàlla ci luy tax ngeen di yeeyoo mbugalam, moytu leen yàlla ci lu tax du leen xool ba tu yërmandeem, moytu leen yàlla ci lu tax bu ngeen jëfee du ko soxla, moytu leen yàlla ci lu tax mu jéppi leen bu du leen gërëm, moytu leen yàlla ci lépp luy tax mu xañ leen yërmandeem ji yaatu joojee, moytu leen yàlla ci lépp luy tax seen bennaani ñaawteef di ëpp seen xasaraatul xasanaat. ndax kan man jaa bi xasanatin fa lahu ashru amsaaliha wa man jaa bi sayyi'atin fala yujza illa mislaha. nit ku jëf lu baax fukk la ko yàlla defal, ku jëf safaan benn la doon te boo ko tubee ñu far ko. kon na ngeen moytu yàlla ci fexe ba seen bennaan yooyu di ëpp seen fukk yooyee. moytu yàlla nag mooy ci yaari am nañ ko def, mooy di tuubal yàlla ci dee rëcc tey fas yéene moytu sa kem kàttan ci li ngay teewlu. loo teewlu ci du lu yàlla gërëm mën naa jur jafe-jafe sa diggante ak sa borom, mën naa yàq sa ngëm, mën naa tax nga dajeeg yàlla dajeenu boo xam ne doo ko gënam, mën naa tax yàlla jéppi la du gërëm du nangu say jëf. ngay moytu lool sa kem kàttan te loo ci jumba def ko di ko tuub. loolu mooy nit ñi moytu yàlla wa yaxatuna nafsa, waaye ngay dalal sa xel na it wallahu raufun bil ibaad, yàlla ku ñeewantu jaam ñi la te yërëm leen. képp kuy góorgóorlu mu gàttantu la. waaw man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi baaxan aw kama qaala subhanahu wa taala, képp ku may jéem a jege-jegal ci benn shibra muy genn wàll mètre ci misaal, ma jege si rek 1 kilomètre. ku yóotu yàlla yàlla gàttantu la. kon nañu moytu yàlla ci di ko yóotu, nañu moytu yàlla ci di daw ay tereem. di ko yóotu nag mooy li mu waxoon rek, ab jaam mënumaa jege-jegeloo lu ma gënal def li ma ko digal bàyyi li ma ko tere, di ma jege-jegelu ci naafila bu ma bëgg ko, bu ma ko bëggee doon tànkam yi muy doxe, doon noppam yi muy dégg, doon bëtam yi muy gisee, doon loxam yi muy téye. bu musuloo ci moom lu mu ragal ma musul ko ca, bu ma ñaari lu mu bëgg ma may ko. amul lan loo xam man yàlla danaa ko def di ca dengi lu dul ruuxub sama jaam bi nga xam ne bëggu ta dee te bëgg naa mu dee ngir jot teraanga ji ma koy terale. loolu rek mu fekk yàlla dana dengi loolu lay dengi. kon nit ñi moytoo yàlla mooy di ko jéem a jege ci jëf yu baax, waaye yaakaar ko bu baax ba xam boo de ñaar alxawfu war rajaa, yaakaar yàlla lool ci jàpp ne lam sàkk ci mbugal yow dong yaa ko moom. benn tarfataane boo ko sàggane rek dajeeg mbugalum yàlla, loolu mooy ragal yàlla. waaye yaakaar yàlla ci ne nag la yàlla sàkk teraanga yow dong yaa ci gën a yey, yàlla toppiwu la dara, loo jéggul mu jéggal la ko. ñaar yooyu daal la ñu wute yàlla nañu ci yàlla saxal tey mbooloo wallahu taala alam bisawab. Ali Mourtada TV, la télévision